بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه mbokk way woor yi mbokk jullit yi del subaat nañu jataayu min hadil quran ci weeru tedd wi di ramadaanu atum junne ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom ñaar ñu ciy waxtaane ay yi nga xam ne mooy jëm ci kiimtaani borom bi azza wa jalla te mu joxañ ñu ko wax ñu ko ci alquran ci asamaan seeg suuf seeg ngelaw leeg jaww jeeg mbindeef yi taw bi ba ci gàncax yi ak mala yi ñu ciy waxtaane saa su nekk ni ngay fàttalee ci buntu bi nga xam ne moom lañ ci mas a xam naka jekk alquran di ko ci wane te mooy buntu yéem ak yéemu ci mbirum mbay yàlla tabaraka wa taala ak màggal ko xamee ci kattanam ak matam Mouhamad Lamine jàngal ma وهو الذي أنزل من السماء ماء بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون بارك الله فينا وفيكم ونفعنا بما سمعنا وقرأنا من الآيات والذكر الحكيم بقي تدي آية جوجي nga xamne dégg nañ ko mu sësaloo ak aaya ji ñu taxawoon démb ci suratul an'am sunu borom tabaraka wa taala di wéy di nu wan li nga xam ne mooy lenn ci ay kiimtaanam tey mu ñëw ak ñun ba tey ci taw bi ak la taw di àndaale ci gàncax ak meññeef borom bi azza wa jalla nee na wa huwa allazi moom rek mooy ki nga xam ne moom yàlla anzala wàcce na min as-samaa'i mu bàyyi ko asamaan ma an am ndox mu yéeme mu barkeel fa axrajnaa ñu génnee ñun yàlla bihi ci ndox moomu nabaata kulli shay maanaam gàncaxu lépp lu xam ne luy sax la ñun yàlla ñu génnee ko ca nga xam ne yàlla sunu boroom mu wàccee taw bi waaye ci taw bi la jaarale sababu gàncax gi mën a sax ak gàncax gi lu mu doon luy sax lu la ci suuf rek loola di coobareem ne mos bu ko neexoon gàncax gi ñor te taw du wàcc sax bu ko neexoon it te wàcc ba bari te dara du ñor waaye nag moom daf ñuy jàngal di ñu wan aw yoon waaye itam di doxee coobareem ju ànd ak xikma boo xam ne daraam du génn xikma moom borom bi tabaraka wa taala léppam day ànd ak jubluwaay yu mag mu ne fa axrajna bihi nabata kulli shay ñu génnee ca gàncax gu lépp loo xam ne luy gàncax la fa axrajna minhu ñu génnee ca xadiran maanaam loo xam ne day wert xadir daa bokk ci alxudratu daa bokk ci alwaan yi gën a taaru nit di ko bëgg lool yàlla ma génne ci loo xam ne gàncax gu wert lay doon dañ ko xamee lu bari ci gàncax yi day wert waaw moo xam garab la moo xam gàncax gu ndaw la guy sax ci kaw suuf bu amutu peer nuxriju dañuy génne lépp bàyyil xel bu baax a baax yàlla ni muy jëlee mbir mi di ko delloo ci moom boppam lépp moo ko jëf nuxriju dañuy génne minu ci moom lan ci ndox mi nga xam ne moom la melal ci beneen barab ne maa am mubaraka am fu ne ma ne maa am tahura kon ndox mu sell la waaye ndox mu bari njariñ la mu barkeel la
te yàlla ja def barke muy ndoxum taw mu ne nuxriju minhu dañ cey génnee ñu génnee ci kon ñu bàyyi xel ne moom yàlla mooy génnee ñu génnee ci ndox mi gàncax goo xam ne nee na day wert wax naa minu xadira gàncax googu itam nuxriju minhu ñu génnewaat ca xabban am pepp mutaraakiban muy tegaloo waaw rankaloo noonu rafet lool nga di ko xool loolu yàlla nee na sama jëf la te loolu ñëpp ko gis ak suñu bët da dina nag bëti yi ñu xoole rek buñ ci yemee lañ ca war a jëriñoo dëgg-dëgg ci wàllu waaru ak yéem ci ki ko sàkk mu yàlla day fàddu waaye nag buñ ko xoolee xool bu jën xoolee ko suñuy xol yëg ci kiimtaanu ki ko sàkk loolu mooy la am solo dëgg yàlla suñu borom ba tey mu wax jëfam yi ci jëf ci fi mu jaarale gàncax gi ba mu am meññet mooy mu ber nag ay ñaari xeeti garab tudd leen yoo xam ne moom dañoo ràññiku lool ci biir garab yi mooy ban mu ne wa mina naxli ci tàndarma itam bàyyi koo na ca min tal'iha ci tóor loolu dañ koy firee maanaam mooy li njëkk a ñëw ci gàncax gi laata muy am doom bi ñaan ko tóor ñu génnee ca mu bàyyi ko ca xinwaanun ay cëgg xinwaan mooy jamu xinu ak cëgg maanaam car boo xam ne day fees dell ak ay doom daaniyatun bu jege boo xam ne sax léeg-léeg tàndarma yi garab gi tàndarma gi day gàtt ba yow boo toogee sax mën a watt léeg-léegi boo taxawee doonte ndaama nga sax mën a watt am tàndarma bi noonu la mel am ci yoo xam ne day gudd waaye comme day wax ci buntu xéewal ba tey li gën a jege gën a yomb jëfandikoo xutuufuhaa daaniya moo tax loolu la tudd ne mos xam nañ ne am na yu gudd te même yay gudd sax jëfewute yéeg ca ña ko xam ndax ni yàlla binde garab gi kon ba tey ak jege ma nga ca xinwaanun daaniya mooy lu yomba wat yomba jariñoo wa jannaatin ñu génnee ca ba tey jannaatin jooju dañ fi nettale axraj naa génnee nañ ci biir gàncax googu ay tool min anaabin ci yoo xam ne ay raisin la raisin nag moom daa tudd meññeet may tuddut garab bi loolu dañ ci ñëw insha allah taala bu ñu ko waxtu mayee li ci war a xam leeral kon am nañ ci ay tool yuñ ci def yoo xam ne raisin la am ci ay garab yi tàndarma yoo xam lépp ci ndoxum taw mi ñu wàccee ñun yàlla ci lañ ko saxalee wa zeytun ak zeytun ñu naan ko olive ba tey xam nañ nag garab gu am njëriñ la moom itam ñu cay am diw doom bay ñu ko jariñoo wa rumaan ak rumaan ñu koy wax garanaat moom itam meññeef la moo xam ne mu am solo la yëpp yàlla tudd leen wane ne moo leen saxal ci ndoxum taw mi melal leen lim leen melal ci coobareem ñu war ko cee sant buñ koy jariñoo waaye war ko cee yéem ndax ni mu ko sàkkee dafa yéeme mennum ndox senn suuf ba noppi jenn jamono sax saxal yu bokkut ci ay xeeti gàncax loolu yéeme la day wane ne am na loxo bu ne ca ginnaaw bu dul li nga gis sa bët rek waaw moo tax boo demee ci suuratu Ra'd dane wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatum min a'nab wa zar'in wa nakhilin sinwan wa ghayri sinwan tusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqilun mu da ngay gis suuf si fii day mel nii fii mel nii ndox menn mooy ñëw di roose suuf si ba noppi bu saxee la fay sax wuute lu muy saf wuute nu muy mel wuute sax nu muy toll doom bu rëy ba doo ko da nga naan jàppal ma doomu doo ba da nga ci mën a sexandoo ñaar doom bu nooy ner ba nga xam ne boo ko laalee sax kontaan laa la nga koy sax doom bu dëgër boo xam ne bu da nga koy toj doo ko mën a jariñoo doom bu xatt boo xam ne boo ko maccee da nga naan doom bu saf sàpp ba mel ne suukar waaw te ndox mi di menn wax dëgg loolu day wane ne ku xereñ ku sañ ku man ku xam ku màgg te mooy yàlla moo jëf-jëf jooju la moo tax inna fi zalika al ayat li qawmi yaqiluun léeg-léeg mu sax nekk ñaari paire léeg-léeg mu sax nekk benn paire rek waaw benn datt loolu lépp day wane ne coobare moo fa nekk bu doon tabia bi ni ko ñenn ñi woote woon naa nature bi rek kon lépp day nekk lenn waaye nag demewul noonu daa fekk ne xaaliqu kulli shay'in moo tabbal coobareem ak kattanam maanaam moo sàkk loolu le mu ne mushtabihan wa ghayr mutashabih kaa ngi dañu faral di jaawale foofu fii mushtabihan ngay wax wa ghayr mutashabih ba ne ba ca kanam mooy mutashabihan wa ghayr mutashabih mushtabihan mi aji nuroo wa ghayr mutashabihin ak loo xam ne du nuroo maanaam jëmmi kiimtaan gi ba tey lay wane garab yooyu di sax ñoom jëmmi garab yi dañuy wuute ba noppi
wëlbati ko jëmmi garab yi bokk maanaam garabu zeytun kese wala garabu urman kese wala garabu tàndarma kese wala garabu seen kese ñoom seen mbir sax dañuy far wuute waat maanaam wuute ci kaw wuute la waaw doom yi sax ci kaw garab bi sax wuute doom bii ñor xomb bii xaw a xaay bii mel nii bi mel naa jëmmi rafet ci bopp nga gis rafet boo xam ne day ñuul boo xam ne day mel ne lu xonk boobu mooy bu ñuul ba mel ne ba day jëm ci xonk am boo xam ne maanaam day weex noonu lañ koy tuddee doon di weexaay bi sax doon weexaay tàll nii am boo xam ne day nekk doom bu sew ñu koy def ci yooyu ñu koy def tam sa sab suukar xam na ko yooyu yëpp génn giir gee waaye benn boroom moo ko melal noonu wutale ko te ci seen suuf lay doon léegi-léegi ak menn ndox te du tee wuti am ca kon loolu yàlla nee na mushtabihan wa ghayr mutashabih fi mu jëm ak noonu nag mooy li mu daaneel aaya ji mooy unzuru ila samarihi hamza ak kisaay da njàng ila sumurihi xool leen ay meññetam ida asmara bu meññee mbooloo mi jàng unzuru ila samarihi ida asmara bu meññee wa yan'ihi ak ñorom mu wax yent ci wolof yent mooy anodd maanaam yàlla mi ngi nuy xoolloo xoolu yéem ko ci jamono bi nga xamee ne garab yooyu mu jaarale fi mu ko jaarale ba egsi ba meññi ba ca génne ca kaw meññeen may lang mu ne xool leen ko nag fu ngeen ko xoolee da ngeen yëg ne kiimtaan yu bari ma nga ca moo tax mu ne inna fi zalikum naka nekk na ci loolee yéen la ayaatin ay tegtal li qawmin yuminuuna waaye nag ña cay tegtalu di ci waaru mooy ñi nga xam ne dañoo am ak gëm guñ gëm yàlla mbokk yi teddi ay ji gàtt na lool waaye ni ko borom bi azza wa jalla rabbe rafetaay boo xam ne boo koy topp da ngay xam ne kii sàkk di wax ci lim sàkk xam ne lim sàkk lool alaa ya'lamu man xalaq waaye itam boo xoolee lim sàkk itam da ngay xam ne ki ko sàkk kii moom rek moom la ma doon mu yàlla tabaraka wa taala moo tax huwa allazi la tàmbale ay ji moom rek mooy ki nga xam ne moo wàccee ndox mi jaarale ko fi mu ko jaarale ba li ci ñor ci te lépp pour yéen la ba demee ci beneen barab ma nga naan mataan lakum wa li an'amikum lépp luy ñore ci suuf te ndoxum yàlla ñoral ko ci kàttanu yàlla loola yéen doomu aadama ak seen jur gi yéen ko moom ndax la ca nit di lekk jegoo ko mi ngoog leer na la ca jur gee lekk itam jur ga bu reggee yàpp ñun ñoo ko moom ñoo koy ndawaloo bu dee lu ñuy warit nga xam ne lu ñuy lekk itam ba tey wa jaala lakum min al fulki wal an'ami ma tarkaboon ñoo koy war di ci sa suñu bagage dem ñoo koy jariñoo bu dee loo xam ne xëy nañ koy taaru di ki wét di ko itam ñoo cay xool di ci bànneexu suñu bët di ko xool mu rafet ci noonu kon lépp ñun la te sax nag li ci neex mooy gàncax gi balay ñor bay saf la muy saf ngay mos di watt mbaa ngay dindi breen buy sax rek da ngay commencé yow di am bànneex ci sa bët di xool ndax bët yi dafa bëgg di xool lu wert ak gàncax gu surtout koo xam ne da ngaa bëgg mbay xam lan mooy mbay day rafet ci yow waaw ngay xool kon loolu waxin wu yéeme la woo xam ne man mi ko bëgg a wax sax lot naa ci wax ko ci ni nga koy yéege boo dee jàng aaya ji moo tax ba demee ci kanam ne wa huwa allazi moom yàlla rek mooy nga xam ne ansha jannatin ma'rushatin wa ghayr ma'rushat ma'rushat mooy loo xam ne buy sax garab gi di génn wala gàncax gi day soxla ñu dës ko ci dara lu koy taaw ba mu law wala mu màgg te du yàqu comme ça da ngay gis lu mel ne defe naa banaan dañ ko def lu mel noonu bu dee ba cëgg yi ñëw day diis ba nga xam ne am na pexeel ci def ak yeneen garab yi ñu defal loolu ghayr ma'rushat mooy loo xam ne moom day sax rek dem yoonam soxlawul dara lu koy taaw comme tàndarma ak yeneen yi nga xam ne ñoom yi gën a bari ci garab yi sax daanaka noonu la kon yàlla xam na lim def waaw te moo ko def it moo ko sàkk moo tax mu ne wan naxla wa zara muxtalif na kuloo ñëwaat na foofu maanaam caf ko bi ak lekk gi wuute wa zayta wa rumana mutashabihan wa ghayr mutashabih mi ngo daal ne kulu min samarihi ida asmara lekk leen ci meññetam bi su meññee ba ñor wa aatu haqqahu yawma hasadi wala hasadi bu ngeen ñoralee nag ngeen génnee ak yàlla ji mooy asaka ji wala tusrifoo bu leen ëppal innahu la yuhibbul musrifina yàlla bëgguñu ëppal kon booy lekk it nga ànd ci ak digg doomu bañ a lekk lu ëpp bañ a naan lu ëpp ndax loolu yàq la te yàlla bëgguñu yàq kon yàlla suñu borom toujours rek mi ngi nuy bàyyiloo xel ci xéwale bi ñuy xéwale ngir ñu mën ko cee wéetal sant ko ci déet maa nga ci jeneen aaya yow da nga absenté maa nga ci aay ji ca kanam woowu la ansha jannati ma'rushat indi bi rek lay tax yoon ma nekk fii aw góor noonu la alxuraan ku ci juum nañ ko jubbante waaye fii nag juum ma moom wax dëgg yàlla waaw alhamdulilah yàlla mi nu baaxee ba buñ juumee ci alxuraan wala ñu defee ne juum na ñuy jubbanti loolu si li ñuy sant yàlla ci la bokk waaw bu doon man donc maa fi nekk di jàng su ma juumee kenn doo xam ne juum naa loolu du neex waaye comme yéen a ngi fi te yàlla ci bokk yàgg te jub te nekk fi li ñu fi yàlla indee loolu xéwal la ñu sant ci yàlla bu baax a baax alhamdulilahi ala ma an'am wa awla alhamdulilahi awalan wa axira alhamdulilahi alladi lahu alhamdu fi l ula wal axira waaw ma ñëwaat ci ay yàlla suñu borom bi muy tudd ndoxum taw bi ni mu waxee ne noonu la barkeele ak ni mu ko tuddee ci bari bi bëree bëri
tudd na itam ci biir lim tudd mooy tàndarma maa nga waxoon naa ci ñëwaat tàndarma bu alxuraan tudd ci alxuraan fatiha ba naas fu mu koy tudd du tudd meññan mi du wax tamr déedéet dana naxiil wala nax la lay wax wa naxla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad ngeen ko wa min samarati naxiili wal a'nabi tattaxizuuna minhu sakaran wa rizqan xasana suratu naxli waaw min samarati naxiil waroon moo xam ne dañuy wax foofu ne secret bi mooy tàndarma allahu akbar alxuraan daal yéeme na alxuraan baat bu indi rek dama koy waxee lu bari taxawal ci baat bi bala nga ñëw ci jumla yi waxuma la aay yi ak saar yi ak yeneen yi fi faaj lépp ay am njàngale maanaam tudd gi mu tudd naxiil di tudd garab bi te du tudd meññan ma bàyyi ko ci biir waroon moo xam ne dañ cee wax ne parce que tàndarma garab gi lépp am njariñ amu ci luy neen moo tax te bu dul meññan mi rek du yu baale kon garab gi bu dee xinab nag moom meññan maa ci ëpp solo moo tax xinab du tudd garab gi mais xinab lay wax muy raisin muy jëm meññan bi loolu si sew alxuraan yi nga xam ne borom xam ne ñu koy baax ci la bokk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko misaal benn bis toog a saxaaba ne leen wax leen ma garab goo xam ne maanaam ay def moog julit dañoo nuroo te ay xamam du root Abdullah ibn Umar nee na maa ngi saxaaba yi di xalaat ku nekk naan nangam da ci àll bi ci arab garab àll gi bu doon fi masala ñu naan sump ga séng ga kàdd ga ku nekk wax garab goo ko teg Abdullah ibn Umar nee na man sama xel ci garabu tàndarma la nekkoon waaye nag Abubakar ak Umar ñu ngi fi di ay mag ak bàyyam toog ci wet gi bëgg leen a jiitu biñu génnee biñu bu ku nekk waxee beegal kenn waxu ci lim doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yéen nax la mooy tàndarma maanaam lépp njariñ la tàndarma jëmmi peer bi muy jëmmi dattu garab gi ba ak li taawu garab gi bant bi peer bi du ngeen xam peer yéen xam naa ne mooy bu garab gi taxawee li ko taaw rek loolu njariñ la dañ ci daan def ay ba léegi sax du ñàkk ay lu mel ne ay poto muy taaw gis ngeen jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy tabax ci Madina loolu njariñ la boo ñëwee ci xob yi tamit dañ ciy rabbu di ci defar ay lu mel ne bu dee tey bokk bëggoon misaal fi ci garab bi ndon yi dañ ci rabbu ay tengaade maaka di ci rabbu ay basang rombu jaan lu mel ne loolu la ñuy def ci basang yooyu loolu la ñuy def ci xobi tàndarma ba tey naka noonu calaw liit mi itam dañ ciy rabbu bu dee doom bi moom kenn du ko jàngal kenn surtout ñu ngi ci weeru koor xam nañ ne muy jariñ ba ci jëmbi xoox bi ci biir sax saal bi maanaam lu am solo la parce que nga naan café ga doomu tàndarma léegi yéen buy ngeen ma soon essayé boobu nee ñu café gu am solo la moom itam waaw jëmbi doom bi dañ koy xonte itam giléem bi dañ koy gis ngeen tax sóoru ba dara bañ bëggee xam giléem kii bi jàng siira giléem bi da koy lekk maanaam tàndarma dara déeru ci noonu mu mel na nga xam dafa barke léppam njariñ la jullit bii noonu la mel lépp moo tax da leen a ber fii tudd leen moom tàndarma agressé seen njariñ dafa bari jullit bii noonu la mel léppam njariñ la war a doon lim nuroo ko jullit bi dafa bari borom xam ne dañ koy lim bokk na ca ni mu dëgëre fi mu sax dañuy wax tàndarma ci garab yi gën a mën a affronter ngelaw li ak maanaam yi gaaral ci garab yi ci la bokk maanaam pour mu daanu yombul jullit bi itam ngëm-ngëmam pas-pasam day sax dëgër ba noppi nag mu am meññet nag muy jëf ju baax maanaam tàndarma dafa am ay reen amu peer ami car wala ma am meññet jullit bi itam noonu la mel maanaam ngëm yàlla gi mu gëm yàlla ay pas-pas la bu ne ci xol bi comme reeni garab gi waaye génn ci bitti itam comme jëmmi car yi mu ay jëf waaye mu koy waxit comme car yeeg meññet mi maanaam kon daa am lu feeñ muy gëm gi ci xol bi pas-pas bi am lu génn ci bitti muy jëf ji ak wax ju rafet ji moo tax alladina amanu wa amilu salihati tuba lahum subab keroog Abdullah ibn Umar ba génnee mu ne bàyyam man de sama xel ci xel sa tàndaram lekk na bàyyam ne ko lu teewoon nga wax ko ndax ñaari doom day bëggal bàyyi day bëggal doom ji ndam waaw te itam amaana bu ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ñaan googu it mu koy dàkkaale waaw comme ni mu naan ñaanale nit ñi bu defee lu baax waaw mu ne ko man sama xel ci la nekkoon waaye bëggu leen woon a jiitu kon ku amoon teggin la waaye ku amoon xel mu ne la mu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moo tax mu mujj bokk ci borom xam-xam ne xeet wi bàyyam ko bëggoon loolu doom ji waxoon ko ne ko nga waxoon ko moo ma gën a loolu min xumari naam maanaam la gën a fort ci lu ñuy war nga waxoon ko moo ma gën nga ñàkkoon ko wax waaye loolu yàlla dogal teru nag doom ji la ñu bëgg ci doom am doon na ko nekk ci ñi gën a ràññee ko ci saxaaba yi ci xam-xam ak jëddu addina ak mbaax ak ci jàpp ci sunu yonent bi alayhi salaam yàlla yàlla defal loolu defal ko mbooleem njabootu jullit defal suñu njaboot yàlla mën ko yàlla ñu ko defal kon xam naa tax ci tànn ba tuuti ndax loolu laa ci bëggoon a génnee borom bi azza wa jalla li wax gi mu wax ne unzuru ila samarihi ida asmara wa yan'i maanaam loolu boo demee ci ñu wax ci wàllu ñu jàng fànn googu nga xam dañuy jàng garab yeeg ni muy dundeeg étapes yi muy jaar dañ ci wax yu xóot mais comme man dama engagé du ma dugg ci loolu ndax maîtrise wu ma ko dama yem foofu rek ku ko bëgg gëstu nag nga dem ci bale bi gëstu ko waaye ba ci weertaay gi mu tudd sax dañ ciy génne ay wax yu bëree bëri mën naa ko nettali mais bëggumay nettali loo xam ne mokkal nga rafetu waaye ku ko bëgg gëstu nag ko fekk ci place am en tout cas jëm bi werte gi rek ki mu tudd couleur bi dafa am kiimtaanu ci nekk ci garab ni muy màggee ni muy évoluer di jaar étape par étape ni ñu koy waxee ñoom jëmmi itam tàndarma ak noonu mu demee loolu lépp dañ cee wax ay tafasil yu bëree bëri ala kulli xaal yàlla suñu borom
lim nu gën a woow fii rek mooy setantal gi mooy an nataamala fi badii sunihi azza wa jalla wa xalqihi xatta nudrika azamatahu wa qudratahu wa kamalahu jalla fi ula ñu xamee ci màggam ak kàttanam ak matam boo xoolee sax ci foofu laay jeexale maa ngi bëgg a guddal ci mujjuk aay ji topp ci jooju da nga gis dañuy daal di teg rek daal di commencé di ŋàññ ñi nga xam ne ñoo wutul yàlla morom di jaamu ay jinne di jaamu ay mbindeef wa jaalu lillahi shuraka al jinna wa xalaqahum wa xarraqu lahu banina wa banati bi gayri ilm subhanahu wa taala amma yasifun badiu samawati wal ardi ay jeex maanaam kon lii lépp bu ko alxuraan di jàngal la gën a rëy liñ ciy jëlee mooy xame ci yàlla la gën a rëy liñ ci jëlee mooy gën cee doog ko ak ngëm la gën a rëy liñ ci jëlee mooy kennale ci borom bi tabaraka wa taala ndax dafa nekk kenn yàlla daa yomb a kennal ku dul yàlla boo ko jéem a kennal da ngay soof sax ndax yow lu gàtt mi def la kon loolu du ci kenn kon bëgg kennal daal bay nga jéem a wut kon ca la nekk kenn rek fekkee daa nekk kenn ci xam-xam nga wax ñu ko te ak ay jafe nga wax ko bu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom rek loo am ci xam-xam am na ku la sewet ëppale la ko mbaax am na lu toll bu dee ci mbaax noonu leneen loo mën a tudd koo fi jàpp ne baax na ba defe ne moo gën nit ñi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ya am na keneen ku baax koo xam ne yaa ko xamul waaye boo ko xamoon sax kii nga jàpp ne moo gën boo tuub da nga ko mën gannaaw dem ndax baax moom mbir la moo xam ne yàlla ko rof ci ay jaamam te itam am na lu ciy fis ba nit di ko xam ne am na lu ciy nëbb loo xam ne yàlla dong ko mën a xam kon li ma bëgg wax mooy ku nit lu mu baax bul ko jéem a kennal am nga sañ-sañ nag bal sax mën naa doon lu ñu soññee lu baax la nga xam ci moom nga wane ko ngir ki bëgg a roy lu baax bañ cee roy bañ cee jaamu yàlla fa bi hudaa muqtadi na ma ko waxee ci yonente waaye nag su fekkee da ngaa bëgg mu nekk kenn amul morom ci dara loolu moom yàlla dong la waaw keneen koy wax it la ngay wax ba nga yëg ne wax ko wéradi la dañ laa war a faj waaw ndax am xel day wéradi de wéradi xel gii ñu ne ak ndof am na wéradi xel gu gën a doppoor la mooy wéradi xel ci pas-pas nga xam ne gëm-gëm yu bon yoo xam ne booy wax sax yow maanaam ñi am xel tuuti dañ la yërëm wala rey jàpp leen bu leen mun rey itam mooy kuy jéem a wutal yàlla morom wala ngay jéem a kennal kenn ku dul yàlla te kennal ku dul yàlla mooy wutal yàlla morom rek ndax yàlla rek mooy kenn wa ilahukum ilahu wahid nga bëgg wut keneen ku kenn waaw qul huwa allahu ahad waaw wa qala lahu la tattaxidu ilahayn innama huwa ilahu wa ma min ilahin illa ilahu wahid yàlla rek moo si jekk waaw arbaabu mutafarriquuna xayrun am illahu alwahidu qahhar kenn kaa goog mooy kenn ki noot ñëpp kon nag nañ dolliku ak pas-pas ci borom bi azza wa jalla dolliku ak setantal ci aayaam yi ak kawteef yi di jàng téere bi di ko marale ak lim bind di ci wax ak noonu ba suñ xol yi gën a nàmp leeruk alxuraan gën koo dund suñu cër dund ko jëfe ko loolu rek yàlla bëgg ci noonu dañuy texe adduna ba alaxira ñu xam ne foofu may kërub texe gi dëgg yàlla defal ñu ko barakallahu fina fikum wa sallallahu wa sallam barak ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala